asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina bokki taalibe yi ne Thiès ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. dafa am lu ma bëgg a leeral rek ci xew-xew bi nga xam ne moo xewoon Thiès muy xew-xew bu rëy ci man ndax xew-xew yoon wi la. li ci am solo nag dama bëgg gën a leeral li ko andi. li ko andi moo doon dafa am ñu ñëwoon fi man jaaxle lool ci diggante bi nga xam ne Thiès toll na ko. may leen loolu yëfi mbooloo la ngeen dellu gëstu mbooloo mi gëstu taalibe yi bu fekkente ne gis ngeen ku leen doy ngeen des si wax ma ko ma joxe ndigal. loolu bi ñu amee ab diir ma yónni sëriñ Moustapha mii mu sëriñ Abdou Lakram ne ko demal ma ca mbooloo ma laajal ma leen ba xam la ma leen waxoon def nañ ko wala déet ndax am nañ ko leen doy wala amuñu ko. loolu rek moo taxoon ma jox sëñ Moustapha mi ndigal yónni ko ne ko demal laajal ma mbooloo ma loolu. bu loolu amee nag xew-xew ba fa am fa kon mënumaa xam la ko waral lu mu doon mënumaa xam la waral xew-xew ba la ko waral lu mu doon la fa xew bu xewee du ma xam lan moo ko waral loolu nag mu doon nekk nag tooñ gu rëy tooñ sëñ Moustapha buñ tooñee sëñ Moustapha tooñuñu ko man lañ tooñ man it nekkuma buñ ma tooñee sëriñ bi lañ tooñ noonu rek la mbir mi demee tooñ gu metti la ci man ndax noonu rek la demee nañu def sëñ Moustapha toroxal ko ci digg àdduna yañ cee def yëpp ñu def ko loola mbir mu réy la ci man. ji liggéeyal sëñ Tuubaa rek laa nekkoon kon bu ca loolu xewee rek borom yoon bi rek lañ tooñ. ñun ay taalibe lañ doon yoo xam ne doon bëggoon a nekk ci lañ war a nekk rek nekk ci liggéey bi ci biir ak ci bitti. la cee des rek moo di nanu doon lay gën a góorgóorlu ci lu demee noonu ak ci mboolem yoon bi ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu ci wattandiku yu demee noonu. def loo xam ne boo ko defee ba noppi mu nekk tooñ gu rëy dañ jëlee woo ko fenn tegoo ko fenn loolu ñun ñëpp maa ngi ñaan tàmbale ko sama bopp ñun ñëpp nañ wattandiku yu demee noonu ëllëg si biir lu mu ci mën a doon lépp mën naa nekk mën nañ koo dox ci taalu bi ci yar ak teggin ci waxtaan ci diisoo ba lañ ci bëgg ci defar nu am ca tawfeex amee ko nañ ko bëggee loolu lu mën a nekk la bu nu teeyee rek te nekk ci leen war a nekk wax lan war a wax da def lan war a def bu nu ko defee rek lu ñuy defar mën nañ ca am tawfeex ba lépp defaru nu amee ko nañ ko bëggee. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
ginnaaw xew-xew yooyu nga xam ne moo amoon ci Thiès ci kanamu Serigne Moustapha Mbacké Lakram mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moo ko fa yebaloon te ñenn ci ay taalibe jëfee fa jëfin goo xam ne àndut ak taalibe te tegginewul ci kàddu yi nga xam ne Serigne bi doon na ko yëkkati ci turu xalifa général des Mourides. kon Serigne Moustapha Mbacké Lakram def na déclaration moom it doon yëkkati ay kàddu di jéggal bépp taalibe boo xam ne am na noo ci taxawee ak it bépp taalibe boo xam ne wax na ci loo xamante ni waru ko woon a wax. kon ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Mbacké Lakram. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yoonu murid wépp mbokki umma islaami bépp mbokki àdduna bi maa ngi jégglu tey jéggale looloo tax ma jiital alhamdulilahi rabbil alamin dafa fekk ne waxtu wi démb maa ngi Cees teewaloon fa sëriñ bi ak Cheikh Mamadou Bassir mi ci sama wet ndax moo yore kàddu gi te nekku fi ma teew woon jotali kàddu gi ma sëriñ bi yónni woon ba la ma ca fekk ma ca la ma ca fekk nag mënoon naa ku ma xam-xam ne mën na maa fajal sama bopp lu ne ci wàllu àdduna waaye nag sama bopp sëñ Touba dama ko gënal te bëgguma sëriñ bi am benn fitna ci xolam ak ci xelam wala ci sama jëmm ak fi mu ma teg moo waral ginnaaw bi mu waxee ci biir ba noppi la mu wax ma ànd ak Cheikh Mamadou Bassir jéggal mboolem koo xam ne daloon na ci sama kaw wala mu xëpp ma suuf wala mu dóor may doj wala fitna ja ci am yëpp jéggale naa ko ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha waaw mu julli na ko ñëpp xam képp ko aju ci man bu mu jéem a fayantoo ni ko sëñ bi afawtu andil ahdaay turan jooju rek nañ ko wéyal ngir jëm yàlla rek waaw nga xam ne loolu daal sëriñ bi moom laa bëggoon a wax di la ko seereel di ko seereel mboolem bokki taalibe bi fi toog xam ne jéggale naa ci nit laa rek koo xam ne ku soxla njéggal la waaye moo tax ma jéggale ngir jëmi Cheikh Mamadou Mountakha wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu